هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سورة الصاد mu ngi bokk ci saar yi wàcc Makka. mu ngi nekk juróom-ñett fukki aaya ak juróom-ñett 88 aaya. bismillaahi ci turu yàlla dong lay tàmbalee sama wax ak sama jëf. arrahmaani yàlla miy aji yërëm mbindeef yépp ci àddina. arrahiimi yàlla miy aji yërëm jullit ñi ëllëg ci àllaaxira. saad allahu a'lamu bi muraadi. yàlla moo xam lim namm ci saad mooy firi mi gën a mucc mooy firi mi gën a sell. wal quraani waat naa ci alquraan di dikri bay borom ak fàttali. maa ngi waat ci alquraan mi nga xam ne dafay fàttali jullit bi boromam, di ko fàttali ndigali boromam, di ko fàttali terey boromam. li may waat loolu borom xam-xam yi wuute nañ ci ndax dañ ko dagg. waaw parce que saa yoo waatee xam na lu tax ngay waat loolu nag alquran tuddut ko. yàlla def ne maa ngi waat ci alquran mi nga xam ne day fàttali. li mooy waat lan la wax yu bari lañ ci wax waaye ci gën a dëggu mooy maa ngi waat ne kéeféer si mbir mi niñ ko jàppee du ko. liñ jàpp mooy dañoo jàpp ne alquran waxu yonent bi la duhul la ko yàlla déey. dañoo jàpp ne dékki amut ku dee rek jeex na. yàlla nag di waat ne loolu ñu jàppee ko du noonu. alquran wahyu la te it dékki am na. bal bàyyi loolu allasina ñi nga xam ne kafaru dañoo weddi fi izzatin aji nekk liñ ci rëylu wa shiqaqin ak am noonoo dañoo rëylu ba moo tax la ñu nekk nangootuñ caa génn waaye dañoo noonoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. gis nañ baatu izzatu fu ko alquran fu ko yàlla joxee boppam jox ko jullit ñi ne fa lillahi al izzatu jamihan. mu ne izzatu yàlla ko yore lépp muy tiraanga. ci beneen ko ne mu ne fa lillahi al izzatu wa li rasuli wa lil mu'minin. tedd nga yàlla ko moom ak yonent bi ak jullit ñi. fii mu ne balil lazina kafaru fi izzatin. waaw li ñu njëkk a lijjanti moo di izzatu boobu yàlla di saxalal boppam ne moo ko moom ak bim saxalal ne jullit ñee ko moom ak yonent bi boobu bokkul ak bii lu ñuy tekki. bële mu ngay tekki tiraanga mu ngay tekki tedd nga bii mu ngi tekki rëylu. dañu ko jàng ci suratu baqara aqasatul izzatu bil ismi. kon fii baatu izzatu mooy rëy wa shiqaqin ak noonoo ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. yàlla ne kam ëhlak naa bëri na buñ xalagee min qablihim lu leen jiitu ñoom ñi min qarnin maas. waaw benn génération bëri na ay génération yoo xam ne yàlla alak na leen te génération yi ñooy jiitu bii. yàlla ne fa naa daw bañ demee bañ bëgg leen a alak bañ jënoon mbugal ma ñu dal di woote walaata hiina manaasin te nekkul jamono boobu di jamonooy mucc nekkul it jamonooy daw wala jamonooy rëcc. mooy buñ demee ba jënoon mbugal mi ba mu óor la ne mbugal ma ci seen kaw lay dal ñu commencé nag di woote pour lu leen xettali. yàlla na heure bii ngeen di woote du heure boo xam ne heure mucc la du heure rëcc du heure daw. waxajiboo yéemu nañ ñoom waa Màkka an jaa'ahum ci ñëwal gum leen ñëwal munzirun aji waare minhum bu bokk ca ñoom. waaw ñoom yonent bi bokk gi mu bokk ci ñoom juddoo ci ñoom yaroo ci ñoom màgg ne yàllaa ma yónni loolu ñoom munuñ koo nangu dañoo jàpp ne loolu lu yéeme la
dañ jàpp ne yàlla bu demee bay yónni ab yonent ba ca kaw lay jógee wàcc ci suuf ne maa nga jógee ca yàllaa ma yónni ci yéen waaye du doon nit koo xam ne dafa nekk ci biir nit ñi di dund ak nit ñi xëy benn bis na yàllaa ma yónni kon ñoom dañoo yéemu ci loolu muy benn wa qaala dal di wax alkaafiruna wuy weddi yi ne haada kii muy muhammad saahirun njeberkat la mais kaddaabun narkat la li muy waxit du dëkk waaw ñu ne ajaxala est-ce que dafa def al alihata yàlla yi moom mu def ko ilahan mu nekk di yàlla waahidan bay benn mbind fi niñ du toll benn yàlla doyu leen moom nag dafa bëgg a jël mbindeef yépp boole leen benn yàlla ñun li ñuy doo yore ci yàlla ni mu bëree te suñu soxla yi faju manta sotti moom mu bëgg koo def benn yàlla a jaxala al alihata ilahan wahida ina hada naka lii te mooy yàlla yépp nga dajale ko def ko benn la shay'un mbir la ajaabun bu yéeme waaw gis nga ko foofu it dañu loolu dafa nekk kéemtaan ci ñoom parce que ñoom mënuñ xoon a nangu benn yàlla wantalaqa dal di départ almala mbooloo ma minhum ca ñoom ne an ey imsu dox leen wala dem leen wasbiru muñ leen ala alihatikum ci seen yàlla yi continuer leen jaamu seen yàlla yi lii ñu ngi ko doon waxee ci bi nga xamee ne waa Màkka dañoo def délégation ñëw ca Abu Taalib di négocier ak moom ci mbiru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te def nañ ko ay yoon am na yoon boo xam ne dañoo ñëw tànn ñaari waxambaane ci biir Màkka yoo xam ne ñu ngi toll ci seen digg doole nekkit ay woykat nekkit ay xeexkat maanaam ay jàmbaar ñu ne Abu Taalib dañoo bëgg ñaar ñii nga tànn ci kenn jël ko te nga jox ñu Muhammad ñu échanger ñu ne Abu Taalib tontu leen na leen yéen li ngeen wax mooy ngeen jox ma seen doom ma yaral leen ko man ma jox leen sama doom ngeen rey waaw loolu ku am xel du ko nangu ñu essayé yoon boobu ñu dellu ñëwaat beneen yoon ne Abu Taalib sa doom yi mbokk mi lañ bëgg nga arrêté ko ci li muy wax sunu yàlla yi na ko teg ayubal gi mu koy ayubal na ko ba bu fekkee dafa bëgg nguur wala njiit ñun mën nañ koo fal mu jiite ñu lépp lu ñuy dugg balañ cay dugg danañ ca waxtaan ak moom décision bu mu jël boobu la ñuy jàpp te mu bàyyi li muy def su fekkee xalal la bëgg mën nañ koo dajaleel alal ba mu ëppale ñu su fekkee dafa dof mën nañu ut xaalis ñu ut ko faj mu wér waaye daal suñu yàlla yi moom na ko ba ñetti proposition lañ ko jox bi yonent bi ñëwee Abu Taalib na ko waa Màkka ñëw nañ fi lii ak lii ak lii lañ wax léegi nag dama bëgg seen yàlla yi na nga ko teg na nga bàyyi li ngay wax ñu ne foofu la yonent bi waxee Abu Taalib ne ko su fekkoon dañoo jël jant bi teg ko ci sama loxo ndeyjoor muy ma lakk ñu jël weer wi teg ci sama loxo càmmoñ muy ma lakk danañ ma lakk ba ma dee waaye duma bàyyi lii may wax ñu ne bi waxee loolu dafa jox gannaaw papaam rek jooy ñu ne Abu Taalib dal di ko ne ko kaay duma la bàyyi mukk danaa la jàppale ci négociation boobu nag ci lañ doon waxee ne animsu ala alihatikum animsu wasbiru ala alihatikum dem leen te ngeen continuer nekk ci seen yàlla yi muñ leen ko waaye bu leen fexe mukk ba Muhammad teqale leen ak seen yàlla ndax ina haada naka lii Muhammad di wax la shay'un mbir la yuraata bépp def na namm ci ñun ñu wéyal ko maanaam daf ñu bëgg a bàyyiloo lañ nekk wéyal moom lii mu nekk wa ina haada la shay'un yuraat ndax ñun maa sami'na mosuñoo dégg bi xaasaa lii Muhammad di wax fil millati ci xeet al axirati bay aji mujj xam nga yonent yi bi ci mujj te nga xam ne Muhammad moo topp ci kawam mooy yonent yàlla Isa ñu ne lii ci diinaay Isa mosuñ ko cee dégg waaye
ma samina bi haasa fil millati al axirati diine ji mujj te mooy ji njëkk Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ne jooju dégguñ ko ci in haasa déet li ila ixtilaafun ndere muy ay duur ay sos la waaw dafa sosal yàlla mais amul a unzila ndax des na wàccee alayhi ci Muhammad azikru alquran wala azikru wahyu min baynana sunu diggante Muhammad mën na nekk ci suñu biir yàlla di yónni ab yónnante yónni ko te bu dee alal ëppalewu ko fi bu dee tedd nga ëppalewut ko fi bu dee tiraanga bu dee famille gën ñoo baax famille kon lan la ko yàlla di choisir tànn ko ci suñu diggante bañ mooy a unzila alayhi dhikru min baynina yàlla ne bal bàyyi loolu ñàkk gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam du problème mu tiraanga du problème mu famille bu tedd waaye fi shakkin dañoo nekk ci sikki sàkka min zikri ci sama alquran ji yàlla ne sama alquran ji la ñuy dute bal bàyyi loolu la maa yesoo ko te it dañoo ñamagut xasaab bi sama mbugal dama leen a dumaagut waaw waaye bu ma leen duma woon danañ gëm waaye boobaa ngëm nga du am njëriñ ndax ngëm dañoo bëgg mu bañ a nekk forcé dañoo bëgg nit ki am conviction waaw nga xam ne da koy gëmal boppam waaye du dañ koy dóor mu gëm du dañ koy jox xaalis mu gëm du dañ koy forcé mu gëm parce que la ikraha fi diini am indahum wala boog dafa nekk fa ñoom xasaa inu rahmati rabbika magasin yërmande sa borom te yërmande ji mu ngi ci namm wahyu wala boog ñoom wahyu dafa nekk ci seen loxo ñoom ñuy seet ku leen neex ñu jox ko ko ku leen neex ñu xañ ko alxasiisi borom bi nga xam ne aji tedd la alwahaabi ki nga xam ne mayaa koon la am lahum wala boog daf leen ñeexal mulku samawaati nguur ak asamaan wala ardi ak suuf wa ma baynahuma ak li nekk ci seen diggante wala boog ñoom nguur ak asamaan ñoo ko yore di doxal lu leen neex nguur ak suuf ñoo ko yore di doxal lu leen neex nga xam ne ñooy dem ca kaw jël waxu yu ca asamaan parce que ñoo ko yor nguur ga wàcc ci suuf jox ko ku leen neex parce que ñoo yor nguur ak suuf wala boog noonu la demee bu fekkee noonu la demee fal yartaqoon nañu yéeg fil asbaabi ci ay yoon wala ci ay sabab waaw nañ éeg ci asamaan wahyu bi may wàccee ci Muhammad ñu tere ko benn wala suñ ko terewut ñu jël ci la leen neex wàcc ci suuf jox ko ku leen neex fal yartaqu fil asbaabi yàlla ne jundun ñoom soldat lañu maa soldat boo xam ne masumun bu ñu dàq la unaaka foofu minal ahzaabi ci soldat yi wala ci parti ñoom ab mbooloo lañ bu xeeboo boo xam ne am na ay mbooloo yu leen jiitu woon ëppoon leen doole ma alak ñooña te ñoom ci ñooñu lañ bokk dama leen di dugg mooy jundun maa hunaalika masuun jundun ñoom ay soldat lañ wala mbooloo lañ maa wow mazumun bu ñu dàq la bu ñu gañe la hunaalika foofee minal ahzaabi mu bokk ci parti yi waaw kon am na ay parti yu jiitu woon yàlla duma leen ñoom it ci ñooñu rek lañ bokk na te ñoom ñu xeebu lañu li ñuy déggee ci aay yooyu moo di sunu borom tabaaraka wa taala bu ko neexee mu génn ci lu ko neex ci ay mbindeefam waaw saa yu demee nag bay génn ci dara benn daf ñuy wan màggaayu loola walla daf ñuy bàyyiloo xel njëriñ la nekk ca loola moo tax yàlla di ca génn mu wuute ay jaamam ñoom amuñu droit di waat ci leneen lu dul yàlla wala ci melokaanu yàlla danañ déggee ci aaya wi bokkaalekat yi rëylu guñ doon rëylu ba la ñu nekkoon mënuñ ca génn fekk ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci li mu nekk danañ déggee ci aaya yi réer gu bokkaalekat yi réer ba mënuñoo nangu baatu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah yàlla ñu def ko kenn mënuñ koo nangu
Muhammad ñu nangul ko ak yonentam mënuñ ko la leen ko yóbbee mooy réer. danañ déggee ci ay yi lancer défi bi yàlla di lancer défi maanaam samp gim samp ndënd ci bokkaalekat yi na leen su fekkee nguur ak asamaan ak suuf yéen a ko yor éeg leen ci asamaan wax yu bi may jël di ko jox mu amat ngeen tere ko su fekkee loolu mënut a nekk jël leen ci wax yu ngeen wàcc ci suuf seet ku leen neex ci waa suuf ngeen jox ko parce que nguur ak suuf it yéen a ko yor loolu défi la bu leen yàlla lancé. danañ déggee ci aay yi ba léegi xamle gi alquran di xamle kumpa maanaam lu fàddu ak bu ko xamle loola saa yu ñëwee dëggu ga muy dëggu saa yu waxee lu ñëwagul bu ñëwee nam ko waxee noonu lay demee loolu nag li muy xamle mooy alquran du wax Muhammad. sunu borom ne kazabat weddi na qablahum lu leen jiitu ñoom waa Màkka ñooñu xawmu nuuhin nit yonent yàlla nuu mooy faaxilu kazaba waaw nit yonent yàlla nuu weddi nañ lu jiitu waa Quraysh wa aadun ak aad mooy nit yonent yàlla huud ya ñoom benn famille la woon ci ñoom lañ yónni woon huud wa ila aadin aqaahum huudan wa firawnu moom it weddi na te ci moom lañ yónni woon Muusa ak Haaruun sul awtaadi kay boromi daaj bu daan mbugal ay nit day samp ay daaj fii ci la leen di takk waaw ñu tuddee ko sul awtaadi day samp ay bant yeew la ci tànk yi loxo yi nga xam ne lu mu la bëgg a def dala koy mën a def léegi waaw loolu tax ñu tuddee ko borom daaj ya wa samuuda ak samuud mooy nit yonent yàlla saali wa ila samuuda aqaahum saali ñoom it dañoo weddi woon saali wa qawmu luutin ak nit yonent yàlla luut ñoom it dañoo weddi woon luut wa ashaabul aykati ak waroomi sutu ba sutu benn place la boo xam ne dafay bëri gajj ak ñax lëndëm waaw te ñu ngi ci jublu nit yonent yàlla Shuaybu yonent yàlla Shuaybu ñu ngi ko yónni woon ci dëkk bu ñu tuddee Madiyana waaw wala ci nit ñi ñu tuddee Madiyana mu nekkoon benn famille ci côté Madiyana dafa amoon beneen village bu nekkoon ca côté ba xamoon benn sutu mooy benn place bu bëri garab nekk fa ñooñu la ñu tuddee asxaabul aykati kon ci ñaar lañ ko yónni woon waa Madiyana ak asxaabul aykati waaw yàlla ne fii nag asxaabul aykati ñoom it weddi woon nañ Shuaybu ulaayka ñooñu al asaabu ñooy parti ñooy groupe ya kon gis nga fi ñu lim na fi ñu bari wane nit ñi ñëpp dañoo weddi woon kon Muhammad war ngaa mën a roy ci yonent yooyu jiitu woon la du ndax yow lañ njëkk a weddi in kullun déet képp ci ñii ila kasaba lu dul weddi na ar rusula yonent ya mu ne ñi ñépp dañoo weddi yonent ya bañ weddee nag fa xàqa xeey na xeqaa bi sama mbugal waaw sama mbugal war ci ñoom na wamaa yansuru déet muy xaaru haula i ñii mooy waa Makka yii ñoom it xaaruñ ila sayxatan lu dul xaacu waahidatan bay benn xaacu boo xam ne maa laxaa déet di ko ñeexal min fawaaqin ak dagg waaw benn yuuxu lay doon boo xam ne bu déparé bala mooy arrêté lépp wala ñépp ca la ñuy alko waaw lu mel ni xaacu Jibril wala bufta ba benn xaacu lay nekk wa qaalu ñu ne rabbana yow sunu borom ajjil gaaweel lanaa ñeel ñu xittanaa sunu téere wala xittanaa sunu sec baatu xitt mooy la cay cosaan mooy téere bi nga xam ne ci la ñuy bind prime yi maanaam bu ñuy joxe ay prime di ko neexal ay nit kenn ku nekk lañ lay jox kaye bañ koy bind wala téere bañ koy bind moo tudd xitt xam nga buur yi ci arab yi buñ daan joxe ay cadeau ci seeni nit dañuy jël benn këyit wala benn téere diw danañ ko jox nangam tudd benn som bind ko fa diw danañ ko jox nangam tudd benn som bind ko fa diw danañ ko jox nangam tudd benn som bind ko fa téere boobu nag ñu daan bind loolu téere boobu moo tudd xitt bu ko defee yow lañ la war a jox
doo ko xam mukk lu dul ñu yëkkati këyit boobu teg ci sa loxo nga xam ne nangam lañ la war a jox ñu ne la demal ca diw ka nga xam ne moo yore yooyu di ko joxe ñu la demal ci diw boo demee nga jox ko këyit boobu boo ko joxee këyit boobu moom bu ko liiree ci lay xamee ne yow buur bi dafa wax ne ñu jox la temps après mu compte loolu jox la loolu këyit boobu moo tuddoon xit ñoom lan lañ jublu fii ca ajjil la naa xittanaa mooy téere bi nga xam ne ci nga bind sunuy jëf ak liñ ñu war a fay ëllëg dañoo bëggoon nga jox ñu ko léegi ñu xam ko balaa bisab rek la ba di jot mooy ajjil la naa xittanaa qabla yawmil hisaab xaw na niroog léegi sec buñ la bindal nga war a dem banque retirer ko aywa parce que fekk teguñ ko ci sa loxo doo xam li ñu bind ci sec bi lan la buñ la ko joxee nga war ko yóbbu ñu jox la ca nekk kon ñoom loolu lañ laaj fii waqaalu ñu ne rabbanaa yow sunu borom ajjil gaawil la naa ñeel ñu xittanaa sunu téere jëf yi wala sunu sec qabla yawmil hisaabi njëkk bisub rek la ba te xam nga ne loolu mënta nekk kenn ku nekk la ngay def ñu ngi koy bind ci téere waaye doo ko xam mukk lu dul bis ba jot ci lañ lay doo ko joxe sa téere ne la iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba waaye fii ci àddina moom doo ko xam mukk ñoom nag loolu lañ soxla woon yàlla ne isbir muñal yow Muhammad xalaa maa yaquluuna ci li ñuy wax liñ ne ne wéykat nga njeberkat nga narkat nga da ngay duur yépp muñal inna hada alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran